bul xas sa soxna bul dóor sa soxna waaye bul ko tuutal bu dee kat yonent bi moom mooy sa yonent sallallahu alayhi wa sallam bu dee gëm nga yàlla sa soxna danga ko war a yërëm danga ko war a taxaw waaye fàttalikul démb bul fàtte démb ndax seytaane jëfam moom mooy fàtteloo la démb wala boog fàttalil la ka jëf yoo xamante ni mooy loo bëggul gis wala loo bëggul dégg kon yërëmal sa soxna nga daal di koy taxaw daal di respecté sa soxna respecté ay wéyjuram daal di yërëm sa soxna waaye bàyyi xel ni kat moom mooy sa soxna te mënoo am ku ko gën moom mooy sa soxna waaye xëy na sax waaw moom mooy sa yaayu ay doom nanga ko taxaw yërëm ko nanga ko ormal soo bëggee yàlla yërëm la dugal la aljanna ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون